salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV ñoo ngi leen di nuyu baax di leen jaar ñu dellu siwaat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax ak ya ci aju incha allah ndem soob na yàlla bu ko defee ñu xam ne tey ci tur yi jël dina egg rek ba ci juróomi tur incha allah bu soobee yàlla bu defee ñu topp ko rek ku ci nekk xëy na du ñàkk ne di nga ci mën a gis sa bopp bu soobee yàlla alhamdulilah bu ko defee ci juróomi tur yooyu dañoo njëkk a jël rek ki ñu wax maanaam Fatou Cekka Tall moom la ñuy njëkk a jël incha allah wax lan mooy tabiam lan mooy saraxam ak étoile bi ak lan la war a di jëfandikoo ci ay ayatul quraniya yoo xam ne dina ko mën jàppale ci dundam ñi di yónnee message ci whatsapp gi sant ak ñaan ñoo ñëpp ñoo ngi leen di bàyyi xel dafay fekk ne duñu mën a tontu message yëpp loolu ñu xamee ko noonu ñuy répété waat it ne suñ mënee dimbali ñu di moytu appel yi ci whatsapp lu bari te rek di yónnee message saa yi suñ ci egsee rek danañu tontu moo tane incha allahu taala appel bi parce que temps bi du ko mote ñu bàyyi loolu xel incha allahu taala bu soobee yàlla kon bu ko defee Fatou Cekka Tall tabian bi mu am kat dafa nekk naari yu maanaam safara mu bàyyi ko xel moom Fatou Cekka Tall safara la bu ko defee nag étoile am boobu di mustari la mustari kat moo nekk Jupiter bu ko defee saraxam yi kat moom Fatou Cekka Tall na bàyyi xel di saraxe sondel ak mburu ñaar yooyu daal baax na ci moom sondel ak mburu mu bàyyi ko xel di ko saraxe bu baax bu ko defee suratu jaasiya baax na ci moom lool mu dal di koy bind benn yoon di ko jëfandikoo juróom-ñaari fan incha allah bu ko defee fa tabarakallah dimanche étoile am boobu di mustari midi lay génn benn yoon boobu lay génn altine mu ngi génn 9h bu demee day dellu si incha allah 16h te mooy 4h talaata mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn àllarba 10h lay génn bu demee day dellu si 17h alxames jeudi day génn 7h bu demee mu ngi dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla 14h vendredi day génn incha allah 11h bu demee day dellu si 18h kon nag samedi moom mu xam ne day génn incha allah samedi ndem soob na yàlla suñu borom 8h bu demee day dellu si ndem soob na yàlla 3h te mooy 15h kon mu xamee ko noonu moom Fatou Cekka Tall bu jigee ci Fatou Cekka Tall mu ngi ci topp rek Nogay Njaay mu ngi ci topp rek Nogay kon boo ñëwee ci Nogay moom nag mu am tabian boo xamante ne nii fa tabarakallah dafa nekk suuf étoile bi nag nekk Otaridu moo nekk Mercure bu ko defee nag moom mu xam ne mën na nekk nit koo xam ne nit ñi dañ koy jox bopp léeg-léeg donte mën nay faral di am déception lu bari ci nit ñi mën nay faral di am yaakaar yu tas lu bari ci nit ñi waaye ala kulli haal moom tabian bi suuf la étoile bi du Otaridu mu xamee ko noonu moom Nogay bu ko defee nag li nga xam ne daal baax na lool ci ay kiiwam saraxam moo di dugub ak mboq daal baax na ci ay saraxam waaye nag moom ni mu koy saraxee chiffre 7 bi lay taamu bu ci nekk mu am ci juróom-ñaari kilo bu ci nekk it balaa koy saraxee daf koy fanaanoo waaye su xëy it bu ci nekk mu jàng ci incha allahu taala maanaam 18 fatiha mooy 18 bi jàpp tur yàlla yu ñuy wax xayyu loolu lu mat a bàyyi xel incha allah bu ko defee li ñu tuddee maanaam li ilaafi qurayshin ak wal asri ak falaqi ñetti saar yooyu baax na ci moom lool mu di ko bind bu ci nekk 14 fois bu ko defee nag di ko jëfandikoo incha allahu taala mu bàyyi ko xel étoile am boobu di Otaridu nag moom Nogay mu xam ne dimanche day génn incha allah 9h bu demee day dellu si incha allah ndem soob na yàlla 16h te mooy 4h bu ko defee nag altine day génn altine incha allah
ndem soob na yàlla altine alhamdulillah 1h benn yoon boobu lay génn altine. talaata mu ngi génn 10h bu demee day dellu si 17h. mercredi day génn 7h incha allah bu demee day dellu si 14h. alxames nag moom day génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala alxames mu ngi génn 11h bu demee day dellu si 18h. vendredi mu ngi génn incha allah étoile am boobu di Utaarid 8h bu demee day dellu si 15h. samedi mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala midi benn yoon boobu lay génn kon mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci loolu incha allah bu soobee yàlla moom na koy bu ko defee kon ki ci topp moom mooy Mor Gueye moo ci topp kon incha allahu taala mu bàyyi ko xel Mor Gueye moo ci topp waaye Mor Gueye moomu kat moo xam ne moom tabian bi mu am alhamdulilah fa tabarakallah dafa nekk ndox mu bàyyi ko xel moom Mor Gueye bu ko defee étoile am boobu ndox la waaye nag tabian bi xawma waaye nag étoile bi mustari la tabian bi ndox la étoile bi mustari la tabian bi ndox la mu bàyyi ko xel bu baax a baax bu ko defee nag moom étoile bi boo xoolee dafa nekk ci maanaam 5e position la taxawee maanaam loolu mu bàyyi ko xel boo defee yëpp yuy xeetu lu mel ni meew yi nga xam ne day nekk ci moo xam meew bu jóge ci nag la nga xam ne dañ ko ratt ci nag yi noonu rek mu saraxe ko baax na wala meew yi nga xam ne dafay nekk ci bouteille yi comme lu mel ni ay vitaleeg wala xeetu biri dal wala xeetu meew yooyu daal mu du ko saraxe nga xam ne meew yu ndoxe yooyu daal baax na ci moom ba tey it bu ko mënee muy saraxe soow baax na ci moom lool sax ba tey it muy saraxe suukar baax na ci moom waaye bu dee suukar ci moom bu ko mënee def lu tolloog poids am ci ay kilo maanaam bu peese woon boppam par exemple doon 80 kilos wala mu doon 70 kilos moo xam daal lu mu doon mu génn ay kilo suukar yu toll noonu wala ay liibaru suukar yu toll noonu wala ay génn waa liibaru suukar yu toll noonu wa ilaa mu génne lu tolloog asam loolu daal mot naa bàyyi xel ci moom incha allahu taala bu soobee yàlla moom Mor Gueye bu ko defee nag bokk na ci daal li nga xam ne dañ ko koy digal ci alquranul karim su ko mënee mooy amma yatasaaluun saar woowu daal bu ko bindee ba mu jeex juróom-ñaari yoon mu di ko sangoo juróom-ñeenti fan daal loolu fa tabarakallah baax na loolu bu ko defee nag kon étoile am boobu nga xamante ne di alhamdulillahi rabbil alamin moom moo di mustari na xam ne day génn midi bisub dimanche benn yoon boobu lay génn bu ko defee altine nag moom mu ngi génn ndem soob na yàlla 9h bu demee day dellu si 16h te mooy 4h talaata mu ngi génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn àllarba mu ngi génn 10h bu demee day dellu si 17h alxames 7h lay génn bu demee day dellu si incha allah 14h vendredi mu ngi génn incha allah 11h bu demee day dellu si 18h samedi mu ngi génn incha allah 8h bu demee day dellu si 15h loolu lu mot a bàyyi xel la fa tabaarakallaahu loolu lu mot a bàyyi xel la incha allah taala ndem soob na yàlla. kon ñu jóge ci buñ jógee ci Mor moomu incha allah dañuy ñëw ci Serif Ousseynou loolu lu mot a xam la léegi buñ ñëwee ci Serif Ousseynou moomu moom mu nekk naari yu nekk nag moom maanaam nekk juróom-benn position ci naari yu nga xam ne am na ay nit ñoo xam ne maanaam ñoom la bokkal tabi waaye ñoo ko gën a doon ay nit ñu tàng par rapport ak moom position bi mu taxawee bu ko defee incha allahu taala mu xam ne moom daal dafa war di saraxe laax wala ceebu yàpp wala ceebu jën wala sax moo xam soos la wala xeet yooyu yëpp fa tabarakallahu mën na di ko saraxe mën na it di saraxe mbiskit mën na it di saraxe pain au lait waaye daal ala kulli halin baax na ci moom suratu yaasin daal baax na ci moom arrahman it baax na ci moom waaye bu ko mënee bu ci nekk daf koy bind juróom-ñaari yoon wala bu ci nekk mu bind ko ñetti yoon su ko mënee bu ci gën a jàppandi ci moom rek fa tabarakallah mu def ko bu ko defee mu daal di leen boole ñoom ñaar di ko jëfandikoo loolu moom baax na lool incha allahu taala tabixa bi comme niñ ko waxee moom Serif Ousseynou
dafa nekk naariyu étoile bi nekk Mariix kon nag étoile am boobu di Mariix dimanche mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn altine mu ngi génn 10h bu demee day dellu si 17h mardi day génn 7h comme moo ay mardi donc bu demee day dellu si 14h mercredi mu ngi génn 11h bu demee day dellu si incha allah 18h alxames day génn 8h bu demee mu ngi dellu si ndem soob na yàlla suñu borom 3h vendredi mu ngi génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn samedi mu ngi génn 9h bu demee day dellu si 16h loolu mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu ko defee kon mu dese ñu xaar faal alhamdulilah bu ko defee xaar mooy nga xam ne mooñ dese kat moom tabi am ndox la maa yu waaye étoile am nag xamar la di aye bisub altine étoile am xamar la di aye bisub altine bu ko defee daal baax na ci moom alhamdulillahi rabbil alamin baax na ci moom lool ci li may bëgg wax ci sarax mu bàyyi ko xel mooy diwlin gi jigéen ñi di toggee baax na ci moom guro moo xam gu weex wala gu xonq baax na ci moom loolu mu bàyyi ko xel moo xam ananas la wala orange wala mandri xeetu fruit yooyu yëpp wala pomme wala banaan baax na ci moom incha allah lépp lu mu ci mën a saraxe rek baax na bu ko defee nag saaru li ilaa fi Quraysin su fekkee mën na ko bind 340 fois loolu daal baax na 340 fois loolu daal baax na ci moom incha allahu taala bu soobee yàlla suñ borom mu bàyyi ko xel bu ko defee étoile am boobu di xamar nag bisub dimanche 10h lay génn bu demee day dellu si 17h bu ko defee nag lundi 7h lay génn bu demee incha allah day dellu si 14h bu ko defee mardi mu ngi génn 11h bu demee day dellu si 18h mercredi mu ngi génn 8h donc bu demee day dellu si 15h alxames mu ngi génn incha allah ndem soom na yàlla borom bi subhaanahu wa taala alxames mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn mu bàyyi ko xel vendredi mu ngi génn incha allah 9h bu demee day dellu si 16h samedi mu ngi génn incha allah ndem soom na yàlla borom bi subhaanahu wa taala 1h benn yoon boobu lay génn fa tabarakallah kon lu mu ci mën rek mu góorgóorlu ko bu ko defee nag moom bokk na ci nit ñi nga xam ne dañuy ràññeeku lool sax ci biir nit ñi fu ñu nekk dañuy fës nga xam ne cat mën na leen a yomb lool waaye daal ala kulli alin kon fii la ñuy taxawandi ba beneen yoon jot jàppandi incha allah yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim jërë ngeen jëf